ma chom pujeralo nadilma sare ju neex je te nga farmareel wan ma saxa kanam bi farma mu ñal sare ju neex je te nga farmareel wan ma saxa kanam bi farma mu ñal fo djublu yalla djublu fo fo mbirma fo deddu yalla soti fo fo mbirma nangul sama bleggey fo bal nangul ma joxal ma yonen ba mu jox ko mbeurma suma naxé tankal sa ndox mi jarma té sa suma ay bëgg défé nu jërma ndegam dama pondu balal ma mbot ma borom Touba fégal ma nappi fégal ma moy xamal ma atté yi té may ma may ya takkal ma ndombayam fu ndegam ya takkal ma morsé ma am ngeureum ya borom juma ji tekil mi day ga yewi takkal ma luma téré tekki fi yow tekil ma sumil ma manto yi fi gën solal ma deli nga len ma sa nabi sulil ma xamal ma xam xam bi fi yow jangal ma sang bi taluma def bu dek moy djegal ma luma wax ak luma waxul defal na al kal kalul yawma minni sara mahjuba tarhan li tawdiqi li ahmadan joba ila ba qaba qata sara sabudin falam yasaila ladaina hawlu mahjuba lakin alimtu bi anna la hamalikan namate yurid qada amrin kana mahjuba fablo ya ilahi na ila matlabi waftalu kulla babin kana kile rañane mbacke jëm ci diina kile waron ci alburakh jëm asamaaw kile waron ci gali noni di kolaaw kile jaara gaay di far ay bakkan kile jaar ay at jaar bakkan kile rayub nonam abo jaal badar ki tu buluk nonam te bocciwul gobar kile fi wacce